sëriñ bi sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour nee na mi ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. nee na gannaaw bu mu ubbee kàddoom ci sant yàlla julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na teg ci nag ni asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. nee na tey mu ñëw Tuuba bokk ak yéen lii fi xew ñu bokk ko te mënuñu koo séddoo. nee na muy lenn loo xam ni dafa dal ci kaw ñépp. nee na yàlla dogalit ñun ñu am ci ñaari cër. nee na bu jëkk bi nee na dafa mel ni moo jiitu bi ci des ndax ak bokk fa ko yàlla tudde yàlla tudd fa woon diine ak bokk rekk la fa tuddoon. nee na bi ci des diine la ay bokk bu lu mel ni xewee ci ñoom kenn ku ci nekk am nga ca wàll goo xam ni yàlla moo la ko joxal boppam. nee na kii fi jóge nekk tey ca ngërëmal yàlla di Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke yàlla bu yàlla dañ di ko yëkkati ca barzaxam. nee na Sëriñ Sidi Muxtaar ku yàlla baaxaloon la baax goo xam ni nag ñépp seede nañ ko ko. nee na kooku nag réew mu mu bàyyi ko réew ma yépp lay daal di demal. nee na bokk gi itam bokk yépp la demal. nee na waaye nag li ëpp solo yooyu yépp te mu taxawe woon ko moom sëñ Sidi Muxtaar nee na moo doon diine nag taxawu diine ci jëf ak ci jikko. nee na yàlla nag dogal li ko soob. nee na li ko soob nag moom yàlla moo di moom la sooboon moom yàlla mu indi fi sëriñ Sidi Muxtaar te ba mu koy def tàgguwul kenn. moom la soobit moom yàlla mu jëlaat sëriñ Sidi Muxtaar te ba mu koy defit tàgguwul kenn. nee na dañuy wax ni
lillahi ma a'ta wa lillahi ma axad. nee na kon loolu rek moo fi xew. waaye sant yàlla nag. ndax képp ku yàlla bind. sant la. nga dee ca waar wa. santal sa borom. kon ñun ñépp sag la ci ñun. dem na. waaye gàcce amul. nee dafa am génn góor. nee na ñu tàggee ko maam Seydi El Hadji Malick. mu ni waaye ndokk. ñu ni ko yow ñu tàggale kilifa. nga teg ci ndokk. mu ni waaw waaw. ndax kilifa. bu fi nekkalee yàlla. ba jóge fi. te dara tilimul. ndokk. dem gi wàññiwul dara. nee na kon sëriñ bi mu ànd ak njaboot gi. Seydi Hadji Malick Sy Maodo bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu an. Hadji Mansour Sy Jamil bu sëriñ Moustapha Sy Jamil. ak sëriñ Mansour bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu an. sëriñ Mouhamadul Habib bu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu an. Seydi Aboubacar bu Cheikh El Hadj Mouhamadul Habib radiyallahu an. Cheikh El Hadj Omar bu Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo. nee na ñu ñëw nag fii ci kër gi. fekk nag jiitu nañu fi. Pape Malick Sy rakkam ñëw na fi démb. jiitu si woon ñu. ci bees bi. ngir jotal njaalu njaboot gi. waaye fii li fiy xew. mooy liy xew Tiwaawan rek. ñëw kenn ci béréb bii doyul. bu ñu mënoon Tiwaawan gépp la ñuy màng indi leen Touba. waaye nag wutoonte rek. ñëw teewal ñëpp. fekk fi itam nag. suñu mbokk moo xam ni. suñu doomu baay la. suñu xarit la. yàgg nañu nag. muy sëriñ Isxaaqa Mbàkke mii. nee na léegi bi mu ko gisee. wax na Cheikh El Hadj Malick Sy Maodo ni ko. ni ko sëriñ Isxaaqa de. maa laa yansarif la. na mu meloon. bañ koy xam. noonu la mel ba léegi. bu sàccee xool la. sëgg. waaye. noonu la nag noonu rek la mën a mel nag. nee na dafa wax léegi. ni am na jamono. nee na booba ku ñuy wax Ibou Camara. nee na commerçant la woon. nekk fii ci Mbàkke. nee na mu daan fi ñëw. nee na ba saa bu fi masee ñëw. nee na ci yoon woowu mu daan ñëw ci Ibou Camara la daan profité dem ziyaare ji baayam sëñ Cheikh El Hadj Mouhamadul Bachir Mbàkke radiyallahu taala an. nee na moom nag yàlla dogaloon cofeelam lool digganteem ak baayam boobu. soppoon it melokaanu biteem nii rek jëmmam rek. te nee na melokaanu biteem woowa. moog bu biir ba wute wuñu. ndax nee na mbokkam ma dafa wax ni. inna zawahira wa unwaanul bawatini. nee na ni nga mel ci biti. mën nañ la ci àttee sa biir. budul melokaan woo xam ni. yàllaa la ko nëbbe nag. nee na Serigne Bachir nag. rahmatullahi alayhi wa radiya anhu daan na ko ziyaara moom. nee na xam naa xew-xew bii rëy na. te lu mel nii du lu kenn di bégee. ndax li fi jóge tuutiwul de. waaye nag ci daje bii ñu daje. ñun ñépp bége nañ ko nag. ñun bége nañ ko. bu ñu sañoon nag. leneen nañu fiy indi. lu wuute ak xew-xew bii. ba xew-xew bii far am. fa tabarakallahu. nee na ñuy sant yàlla. tey ñaan yàlla nag ak dundu. ak man. ba gën a mën a yaatal lii gën koo mën a jokk. yow nag. sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir. nee na nga yëg ni moom de am nañ ci yow ak cofeel lool. kenn xam Muntaqa waaw mu ni am nañ ci yow cofeel lool. nee na nga yëg ni am nañ ci yow it kóolute.
nee na Sénégal yaatuwul waaye kumpa nag bariwu fi gis nañ la ba tàyyi dégg nañ la itam ba tàyyi cofeel gi nag loolu moo ko bijji ak yaakaar ji yaakaar nee na yaakaar ni lañu daan dégg jëfe ko jot na lii la dal tey nag fekkoon na la ci kat li ci yokku mooy turu xalifa rek yaa fi nekk waaye jëf ji jikko ji jëfante bi yàgg na fi moom ñu xam la ci loolu bu baax a baax di la bége lépp lu baax nag fu mu am buy yëngu bàyyi ci sa xel ndax royuwaay la fa tabarakallahu ñuy roy loolu ci yow ci sag nangu am kilifa fab kilifa gi teg ci sa kanam topp nag ci gannaawam fa tabarakallahu nee na looloo tax yàlla tànn la tey teg la ci kanamu njaboot gi nee na ñuy ñaan yàlla yàlla na saw fan gudd yàlla na wér gi sax yàlla na sago si sax yàlla na sutura bi sax yàlla na la yàlla ngëbal boppam ba mbooleem lu jaamu yàlla yi di yaakaar li seytaane di bari pexe du fi mën a def dara luy mën a tas yaakaaru jaam ñi yow it jiitu ji nga xam ni moom la yàlla jiital ci kanamu nit ñi tuutiwul waaye yàlla na la yàlla jiitul boppam ommatal la boppam ba àggale la fa mu gërëm moom yàlla te mu yàgg lool nag sëriñ bi li àddina bi di wax yàlla na nga fi yàgg te wér maa ngi la koy wax manit ndax nee na loolu mi ngi ci làmmiñ yëpp yàlla na nga fi yàgg te wér yàlla na la ko yàlla defal ñu ko defal ko itam mbooloo mu jullit ne démb yabaloon nañ sëriñ Pape Malick mu ñëw fi jiitu siñu waaye doyul ñu ñëw xam naa dafa toll sax ci diggante ndekon ma ñoo doon àndaat moom sëñ Pape Malick fa tabarakallahu nee na njaboot gaa ngi nii say bokk ngi nii kër Sidi Hadj Malick kër maam borom Touba nee na jantu diggu bëccëg la ku gisul jant ba itam mu tiim la kon njaboot gaa ngi nii ñoom la leen yàlla boole sàmm nañu ko ba mu agsi fii mu yegsi yàlla nañu yàlla dolli sutura ñu nit ba ñun ñu taxawu ci luñ ci war a taxaw sëriñ bi ñu ngi nee na ñu ngi yeesal ziyaara bi di ziyaara bu baax sëriñ bi dem bi sëriñ Sidi Maxtaar di ñaan yàlla lu mu def yóbbuwaale ko yàlla na ko xeeb yiw lépp rekk la ñuy xeeb ci kanamu yàlla yàlla na xeeb la mu yóbbu waaye lu mu yóbbu it yàlla na ko yàlla nangul te sàmm gannaawam leeralal ko itam kanamam gannaawam yàlla teg fi loxo bi mu fi tegoon ca mag ña mu sàmm ñëpp yàlla nag du def teraanga fi béréb ba pare wëlbatiku di ko fa dindi ñun yaakaar bu rëy la ñu am yaakaar gu rëy la ñu am ndégte bi itamit ci sëriñ Isxaaqa mi toog waaw sopp ko lool xam ko itam lool yàgg ak moom it lool yàgg itam jëflanteeg moom fa tabarakallahu sëriñ Moustapha Bachir nag rahmatullah alayhi wa radi anhu nee na yàlla dafa dogal ñu jaxasoo woon lool
nee na daan na ko wax moom sëñ Moustapha. bëgg nga dara ci àddina. waaye yow sëñ bi bëgg nga dara ci àdduna. man ko ci lay dund. ma ne ko man ci àdduna lay dund. nit fu muy dund. nit fu muy dund. war a bëgg foofu. am lu mu fa bëgg. mu ne moo tax. mu ni ko looloo tax. ngay tagal sa mbaxana. moo tax sa mbaxana mi nga di ko tagal. nee na ndeysaan loolu la. mu ni mu amoon kàddu yu néew rek yu mu bëggoon a jokkalante ak njaboot gi. ngi nga xam ni mook sëriñ bi ñoo leen bokk jaboote. ndax jataay bi yàggul. te mën nañoo wax ni sëriñ bi dafay doog a toog. ñu ameel ko itam ay xaq. nee na sëriñ Muntaqa mi li mu daj ba yegg si fii mu toog. xam ngeen ni coono bari na ca. nit nag bu la yàlla boolee ak moom da nga koy bàyyi xel. ñaareel bi mooy ñi fi nekk ñépp ay taalibe lañu. taalibe nag du tiim sëriñam di ko coow ba sëriñ ba dootul dégg la muy wax. li ngeen di def na ngeen yëg ni du leen yóbbu fenn de. toog di as gor. toog ànd ak yar. toog fonk sa kilifa. toog déglu. nee na loolu lii mooy lii di war. lii mu leen wax nii mooy li war. sëriñ bi soxlawul ku buuxante ci buntam. li sëriñ bi soxla. mooy li maam borom Touba radiyallahu anhu nekkoon. santaane ko. ànd ci ak jaamu yàlla yi. ba mu yegg si fii tey. ku mën àndal ak jikko jooja. nga yaru. nga dal. nga teey. nga am xorma. bu sëriñ bi toogee. waruñu wax kenn toogal. te ñépp a ngi taxaw. nee na kon na ñëpp toog. toog leen. toog leen. nee na ñàkk a toog gi. nee na wóor na ko ni cofeel am na ci seeni xol yéen ñëpp. waaye fonkeel gi des na de. bu fonkeel amee. ku dugg. yem ci sëriñ bi. sa lépp daal di noppi ci saa si. waaye sëriñ bi toog. ba ku dugg si. doo xàmmee kuy sëriñ bi. ndax coow lu bari. loolu jaaduwul ci nit ak kilifaam. nee na xam naa nag di ngeen wax ni. gan gii daal. ku bari affaire la. waaye man duma ganaa. duma gan de. dama gis lu jaaduwul rek. ma wax ko. ku topp. ku topp ku dégg li mu wax topp ko yaa xam. ku dégg bàyyi it yaa xam. illa man tawalle wa kafar fa yu'adhibuhu llahu al azab al akbar. yàlla nañ ci yàlla musal. nee na yàlla nañ ci yàlla musal amin. yàlla nañ ci yàlla musal. te ku dégg nag. moomatoo sa bopp. sañatoo defit na mu la neexe. boo déggee. te déggee ca ka ngay déglu. muy sëriñ bi toog. toogal te déglu ko. mën a jariñoo li nga dégg. nee na lii ñu wax nii waxuñu ko pour jotaay bii rek. li fi xew fii tuutiwul de. fan yii yëpp kenn du noppalu. ku lekk sax du rees. waaye nag jox leen xorma sëriñ bi. jox leen xorma sëriñ bi. ñooxu ko taxul ngeen am ci moom dara. jox leen ko seen xol. déglu ay waxam. muy ay digalam. ngeen dem jëfe la ngeen dégg. jaboot loolu la am ca ka ko jaboote. ka ko jaboote itam loolu la ca am. ngeen def ko. ñun ñépp it ñu ànd def ko. loolu moo ñu war. fa tabarakallahu. yàlla na yàlla saxal. te jubbanti xel yi. ak xol yi. defaral ñu suñuy xol. ba mu mel na yàlla gërëm. ndax yàlla man ñoo yomb.
nee na yàlla nañ ko yàlla boole defal amin kon nag def naa ni dañu daal di yeewu ko rek. nee na kon daal sëriñ bi defe na ni incha allahu gan ñi bari na te waaw waaw Muntaqa nee na mi ngi seedeel boroomam ni mbégte mii ma am tey. mbégte mii mu am tey néew na lool ci sama dund. néew na lool ci dundam mu am ko loolu rek laay fekk. nee na loolu daal lay tàmbalee ay kàddoom ñu ngi sant bu baax a baax. nee na di teg nag di sant bu baax a baax a baax a baax ñu ngi gërëm bu baax. teg ci di la gërëm bu baax a baax a baax jiitu ci suñu warteef. nee na li jiitu ci suñu warteef gën a fonk suñu wala fonk suñu kóllëre. mooy ñu gën a dollee fonk suñu kóllëre li nga ko waxee woon rek kóllëre lislaam nee na li nga ko waxee woon rek kóllëre ak lislaam gi kóllëre bokk. kóllëre ak bokk gi nag incha allah ngeen xam ni incha allahu loolu loolu yi daañu ko gën a dëgëral. daañ daañu ko gën a téye. ko gën a téye daañu ko daañ ko gën gën a sàmm. a sàmm loolu nee na loolu rek li dem incha allah ko seet nee nga yëg ni sëriñ bi suñu xol sedd na guy jéego yi ak jotaay bi. jéego yi ak jataay bi gis nañ ko bu baax. gis nañ ko bu baax a baax yëg nañ ko yëg nañ ko it. itam ci suñu xol jërëjëf si. nee na jaajëf si bokk bu baax yi nga am yëpp. nee na teg ci nag di sant sa bokk yu baax yi nga àndal yépp ñu ngi sant ñu ngi gërëm. nee na di leen sant itam ñoom ci seen wàll di leen gërëm di soññ suñu bopp bu baax a baax. nee na fa di teg ci di soññ suñu bopp bu baax a baax a baax seen i xeet it li ñu weesu. fas yéenee xeebit li nga xam ni weesu nañ ko ci li ñu jëm. ci li jublu nag ci li ñu jëm nee na loolu rek la demee incha allah nee na loolu yi yàlla na ko yàlla yombal amin nee na yàlla na ci yàlla dugal loxol ndimbalam yàlla na ko yàlla def amin yàlla bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi sant bu baax a baax waaw waaw nee na mi ngi sant bu baax a baax na ñëpp tàllal. na ñëpp tàllal ana ñu accès buñ de du ñii de du ñii de ñii ñeneen lañ ñoom ñu fëgg ni ñoom. du ñoom de na ñëpp tàllal tey wax amin. tàllal leen wax tey wax amin. yal na leen fi yàlla yàggal te wéral leen. amin amin yàggal mu ci seen ndigal. amin. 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 déglu leen teewlu leen tey wax amin. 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 amin.